خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد لا زلت ضيفا كريما سائرا أبدا مكرما بقرى الطاعات والسدد لا زلت ضيفا كريما سائرا أبدا مكرما بقرى الطاعات والسدد محاسبا عند رب لا شريك له وإدعاء للتقى والعلم والرصد لا ما يوسار وقادي أو طار وقارب أخيار من القلد وسافرا كل سيطان بما معه seen site Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu seen. jërë ngeen jëfati mbokk yi ginnaaw nuyoo bi ak ziar bi seen série bi di koor gi ak oustaz Serigne Alioune Badara Ndiaye fii ci Benno 28 ginnaaw bu ñu leen wéyee di ñaan ngeen gën a abonné gën a aimé te gën a partagé ndax tasaare xam-xam la oustaz kii nag Cheikh Diagne la am njaañeen la Cheikh Diagne daal nee na bi mu naanee ndox dog mos tuuti dafa mënta lekk mu sonn tëdd nelaw for fi ñu demee ba waxtu xëdd jot mu yeewu nee na bi mu tibbee ñaari tibb ñetteelu tibb bi xam naa lu mel ni ndawal la nee na mu sàq mi bay waaj a wann dégg ñu ni jàpp jot na te wannagul muy laaj ndax day jàllale dogu ndawal googu te bañ a naan ndox wala da koy jàllale naan ndox nu mu war a def daal en tout cas sàq mi na dogu ndawal gi daal ba waaj a jàllale dégg ñu ni jàpp jot na nu muy def. bismillahi rahmaani rahim jërëjëf sëriñ Mortala jërëjëf ñi nga xam ne noonu topp ci sunu jotaay bi sëriñ Mortala sa njaañeen boobu de xam naa ne moom li ko dal dafa mel ne metti na ndax moom daa mel ne ba muy ndogu la demewutoon noonu mu yokku ci muy xëdd lu mel noonu bëgg koo dal damay ragal loolu mu bëgg a def muy xëddam boobu bu ko àggaliwut képp ko araamal jàpp naa dina fexe ba wëri beneen borom xam-xam daal ba keroog muy daje koo xam ne mën na koo dimbale rek waaye sëñ Mortala ki nga xam ne dafa xëdd di lekk dara yàlla dogal mu dégg ñu naan jàpp jot na bu fekkee jàpp jot na ci niñ ko xamee ci suñu côté yii nga xam ne kiy wax jàpp jot na daa am ci ay heure yu muy sukkandiku heure yooyu yu ci ëpp rek heure la yoo xam ne dañ naan jàpp jot na ngir wattandiku maanaam dafa mel ne heure yi tefes gi la waaye bokkut ak géej gi bu fekkoon ne dañuy bañ géej gi lañ ñu tere dañu wut beneen tere boo xam ne dafa jege géej gi ngir bañ ñu àgg ca ki nga xam da nga ko bëgg a tere géej gi boo ko teree tefes gi dana gën a yaatu waxalaa kullin suñu borom subhanahu wa taala lim jàngale ci wàllu xëdd man nee na mën ngeen a lekk mën ngeen a naan ba keroog mu leer na fajar gi xar na ba set wicc kon nag koo xam ne day xëdd ba fajar gi xar bu fekkee dafa tombeek juste mu am lu muy sàqami kooku moom mën na ko jàllale jëru mu di ko yàbbi ndax wa ma jaala aleykum fi diini min xaraj yàlla nee na diina ji teguma leen ci dara loo xam ne day indi tiis te nag ca dëgg-dëgg loo xam ne bu fekkoon ne dañ ne xëdd mi ngi nii di doog a heure bi ñuy bàyyi xëdd mi ngi doog a jot nii am na sax xaddis yoo xam ne rod na ci demee ci yenn ci borom xam-xam yi ñu ne koo xam ne day lekk wala muy naan tasanteeg xëdd jot maanaam mu tombe ca susu rek la nga xam ne moom la jotoon na jëfandiku
mën na koo jàllale am na sax ñu ca boole ne mën na caa boole góoxum ndox ngir mu gën a oyof waaye daal ci gàttal sëñ Cheikh Diagne mii nga xam ne xëdd na di sàqami ba toll ca war koo jàllale ñu ne xëdd jot ñu ne jàpp jot naan nag du tee loola mën na koo jàllale incha allah ndax diina ji dara lu diis ca dëgg-dëgg nekku ci waaye bu ko jàllalee ba gémmiñam set rek nag na daal di yem foofa la ca des mu jàpp ci suñu borom subhanahu wa taala wallahu aalam. macha allah jërëjëf oustaz Alioune Badara Ndiaye xam naa c'est la waaje yaran xarma ba xarma faatu fekk booba bu ñu ñëwee suba la Tabaski xar mi faatu mu ñëw di laajte ni bu daganee ñu togg ko bu daganul ñu lakk ko loolu xaw naa dal Cheikh Diagne mi ndax Cheikh moom werantewul jàll léegi moom bu dee naan ndax bu jàllee da cee teg kaasum ndox wala déet waaye jërë ngeen jëf kon loolu leer na nañu sëñ Alioune Badara Ndiaye mbokk yi kon yéen tamit jërë ngeen jëf ba beneen yoon ci beneen épisode ci seen série bi di koor gi ak oustaz Serigne Alioune Badara Ndiaye fii di Benno 28 jërë ngeen jëf. yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi لا زلت ضيفا كريما سائرا ابدا مكرما بقرى الطاعات والسدد لا زلت ضيفا كريما سائرا ابدا مكرما بقرى الطاعات والسدد معصما عند رب لا شريك له وإذا للتقى والعلم والرصد لا ما يوسار وقاد أو طار وقارب أخيار من القلد وسافرا كل سيطان بما معه seen site Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.